KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 34 49. Nous sommes en train de nous faire.
bay du do ñu may du do ñu may bu tax ñu bew bu ñu faté dembu faté dembu belu ci yalla nay gu yi bi bu la bay du do ñu may da xol ñu do ñu faté dembu faté dembu suñu baye may bu tax ñu bew bu ñu faté dembu belu ci yalla nay gu yi bi bu la ñun bañu réré mom mo ñu xamal teurna mané ki ku matti mar yalla naan kamanda kamanda bay xolal ndaw ñi yow dé ya dé kamanda tawna tawna ñu yaqoonan yow ya ñu defar lu wër la fu ñu manté tollu di la bëgge kamanda yalla yalla fayal la bay ñu tubay yalla yalla fayal la bay do do bay yalla yalla fayal bay do do bay li nga def ci ndaw ni doy na ñoo jabal ñun yak nañ fi xamun yalla tawerna ñun xamun yalla gisun yeneen balul xamé wu cheikh tidiar yobun jeriñ ni teworna teworna kéro bañu tassé yow li ñu xamal wol fu ñu man ci tollu ñu lay bégé kamanda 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 matay yémona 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 no maye no mandaye mona ma momaye mo bay du dubai man momaye man man alal baja aduna wetna ndax mbar ma demna momaye man bay du demna aduna wetna ñun fuñu jëlati ku melni juutu mané papa maayi dafa jaaxle goram nga demna lool moko yem mom nga naan man waxon na ma mané besu tay bi man du moko wuté ka jallo jéré dafa war mu nga tejju nega mu nga naan goor ga man fu may jeleti ku melni tuto bay tuto bay moma yemma nga tejju nega mu nga naan goor ga man fu may jeleti ku melni tuto ja alqamas ja alqamas ja alqamas ja ba melam ba wanna na tangé ñew lool moma yemma man ca taku san ja medina ni ngir dem ak gor ga lool mo la yem ñom medina rena juma ja fesna ndax moy jalla ga man moma yem man papa ma hinena lekati le ko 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 gis te xé moy ramo jaama lekati len ko gana sen ko mu jalla gaña man mo ma yem man jalla na gaña sikil na doni ha bay du do bay mo ma yem man sikil na do ya mu jalla gaña yer man da yalla mo ma yem man jinna ya jaxle na na hu ya joy na ndax sen ko ga dem na lol mo la yem no wa fa serti jam dañu waro ndax sen ko ga dem na moy dem me ñeure mom joxal na maka ñun moy suñu qibla alhaji maka yow yaay jiwu tolbe mané dundo ji tolbe ya ko jaade mom ala kula la de adudu duñ la baye
sunu gorgi sunu dun ko baaye dodo baaye sunu ke dunna baaye dodo baaye bana mi dun ko baaye dodo baaye sunu baaye la dunna baaye dodo baaye bai manga kula la de dodo baaye alaji makka ku ko la de d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49.